أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçons gratuites jëm ci lugatul arabiya mooy langue arabe wala fiqhu mooy sharia wala ilmul balaaga ilmul mantiq usul al hadis insha allahu rabbi yooyu yëpp nañ ci ñëw. kon bu ko defee tey nag ñu continuer suñu leçon mooy tamarin mooy ay exercice moom la ñu war a fas yéene def tey moo tax ngeen war a xool seen kay ak seen bic ñu koy defandoo wala ngeen xool téere bii di lugatul arabiya li ghayril naatiqina biha. léegi mu ne ajib anil asilati al atiya. exercice bu njëkk bi nee na ajib mooy tamrin bu njëkk bi nee na ajib na nga tontu anil asilati al atiya mooy misaal yi di ñëw mooy laaj yi di ñëw na nga ko tontu. laaj yi yan la mooy laaj yi nii yëpp ay laaj la gis nga yëpp ay laaj la. léegi nag nee na exercice bu njëkk bi nee na ajib anil asilatil atiya na nga tontu laaj yi di ñëw na nga ko tontu. kon da ngay xool sa kaye nga koy bind laaj yi réponse yi nga indil ko sa bopp tontu yi nga bind ko tamit comme nu ma koy defee. léegi fii mu ne min ayna xaasim min ayna xaasim min ayna xaasim mooy ana xaasim min ayna xaasim fan la jóge ban réew la jóge. gis nga boo bëggee laaj nit ki fu mu jóge danga naan ko min ayna anta yow foo jóge. bu fekkee jigéen ngay laaj nga ne ko min ayna anti yow foo jóge. bu fekkee sa xarit la koo xamante nekku fi mu tudd Abdullah wala Ibrahim nga ne boo koy laaj da nga naan ko min ayna Ibrahim wala min ayna Abdullah fan la jóge ban réew la jóge ko kon mu laaj ko mu ne min ayna xaasim fu mu jóge. léegi réponse bi ñu ñoo ko war a indi. kon bu la neexee nga ne xaasim minal Pakistan wala nga ne ko minal Hind. xaasim mu ngi jóge ko Inde moom lañ jàng ci suñu leçon bu njëkk ba. xaasim mu ngi jóge ko Inde la bàyyeekoo. kon bu la waxee min ayna xaasim fu mu jóge ban réew la bàyyeekoo boo koy tontu da nga naan ko xaasim minal Hind xaasim mu ngi jóge ko réewu Inde. ñaareelu laaj bi mu ne ayuhibbuhu al mudarrisu ayuhibbuhu al mudarrisu ayuhibbuhu al mudarrisu mu lay laaj mu ne ko ndax jàngalekat bi bëgg na xaasim ndax sopp na ko. ndax jàngalekat bi sopp na xaasim ayuhibbuhu ndax sopp na ko al mudarrisu mooy jàngalekat bi ndax sopp na xaasim. lu ñu jàngoon ci ginnaaw mooy xaasim jàngalekat bi da ka sopp. kon fii boo koy tontu da nga naan ko naam da nga naan naam waaw jàngalekat bi sopp na ko lool. yuhibbuhul mudarris naam yuhibbuhul mudarris jàngalekat bi sopp na ko lool. beneen laaj bi mu ne min ayna saatuhu mooy montre xaasim bi ban réew la bàyyeeko ban réew la jóge. montre bi ban réew lañ ko defaree mooy min ayna saatuhu montram bi bu mu takk fan la jóge ko. booy xool jàng nañ ci ginnaaw montre bi mu ngi bàyyeeko Yabaan. mu ngi bàyyeekoo Yabaan waaw montre bi mu ngi bàyyeekoo Yabaan xaw ma Inde mu ngi bàyyeekoo Inde. kon da nga naan bu la waxee min ayna saatuhu montre bi ban réew la bàyyeekoo fa mu jógee da nga naan ko saatuhu min Hind saatuhu min Hind wala min Yabaan foofu la jógee ko. léegi mu ne bi kam hiya gis nga bi kam hiya prix bi ñaata la. bi kam hiya booy laaj prix da nga naan bi kam ngay indi kam adadiya. moo tax mu ne bi kam hiya prix montre bi ñaata la.
newoon nañ montre bi si ginnaaw boo koy tontu da nga naan ko innaha bi mi'ati rubiyatin faqat moom lañ jàngoon si ginnaaw téeméer rubiya lay jar bu la waxee nga ne bu la neexee nga ne bi mi'ati dollar wala bi mi'ati CFA franc CFA waaw yaay xool bi mi'ati euro waaw ñoom rubiya mooy seen xaalis moo tax mu ne bi mi'ati rubiyatin mooy téeméeri seen xaalis rubiya kon bu la waxee bi kam hiya montre bi ñaata lay jar da nga naan ko innaha bi mi'ati rubiyatin moom mu ngi jar téeméeri rubiya beneen bi fii mu ne kam axan lahu gis nga mu ne xaasim ñaata frère la yore kam axan lahu mooy ñaata frère la yore boo koy tontu da nga naan ko lahu salaasatu ixwatin jàng nañ si ginnaaw si suñu leçon bu njëkk bi xaasim mu ngi am newoon na moom ñetti frère la yore kon boo koy tontu da nga naan lahu salaasatu ixwatin gis nga bu la waxee bu la nee kam axan lahu xaasim ñaata frère la yore da nga naan lahu salaasatu ixwatin xaasim am na ñetti frère ba léegi mu ne kam uxtan lahu mooy ñaata sœur la yore kam uxtan lahu ñaata sœur la yore moom xaasim jàng nañ si ginnaaw si suñu leçon bi mooy xaasim mu ngi yore ñeenti sœur la yore kon boo koy tontu da nga naan bu la waxee kam uxtan lahu xaasim moom ñaata sœur la yore da nga naan lahu arba'u axawaatin am na ñeenti sœur lahu arba'u axawaatin fii mu ne ayna axawaatuhu gis nga mu ne ayna axawaatuhu frère mi fuñ nekk gis nga ayna axawaatuhu sœur mi fuñ nekk ayna axawaatuhu mooy sœur mi fuñ nekk kon jàng nañ ci ginnaaw ci leçon bi sœur yi ñu ngi madinatul munawwar am moom ak seeni papa ak seeni yaay kon boo koy tontu da nga naan bu la waxee ayna axawaatuhu nga ne axawaatuhu fil madinatil munawwar wala nga ne innahunna huna bil madinatil munawwar ma abi wa ummi naam kon lii moo nekkoon exercice bu njëkk bi mooy dalaa jox ay leçon dalay laaj après ngay tontu moo tax mu ne ajib anil asilatil atiya mooy tamrin bu njëkk bi mooy ajib na nga tontu anil asilatil atiya mooy laaj yi di ñëw mooy laaj yi ni def nii lii nag da ngeen koy bind waaw léegi fii mu ne ñaareelu exercice bi mu ne daa haadihi al alaama amaama al jumla al saxiixa wa haadihi al alaama amaama al jumla allati laysat saxiixa lu muy firi mooy nee na nga def màndarga bi moo tax ma leen di ñaan ngeen koy bind gis nga màndarga bi mooy bii nii na nga ko def ci bépp jumla boo xamante ne jumla bu wër la jumla boo xamante amul benn erreur waaw na nga ko def ci kanamu jumla yooyu mooy jumla yii nii yu mu bëgg a wax yii yow yaay xool ndax jumla bi wër na ndax noonu la nuñ ko bindee noonu la wala nekkul noonu ndax jumla bi moom nga jàngoon ci la première leçon bi nu ngi ci jàngoon ndax lool la am du loolu moom yow yaay xool léegi fekkente ni noonu la lii flèche bii nii lii nga def ko ci jumla bi ci kanamu jumla bi fekkente ne nag jumla bi loo xamante ne nekkul lu nga jàngoon wuute naag ak lu nga jàngoon ci leçon bu njëkk bi na nga def ci kanamam mooy fois bii nii nga ko def fii nii mooy bii nga def ko fi mandarga bi croix bi nga def ci croix waaw moo tax ma leen di ñaan ngeen koy bind exercice da ngeen kaa war a bind pour ngeen comprendre affaire yi léegi nag mu ne la bu njëkk bi mu ne xaasim taalibun kaslaanun xaasim mu ne xaasim taalibun kaslaanun mooy mu ne xaasim élève bu tayal la xaasim dafa tayal ndax loolu lañ jàngoon ci ginnaaw xaasim taalibun kaslaanun wala xaasim taalibun mujtahidun ñaari xaasim lan la ci ban moo ci wóor xaasim taalibun kaslaanun xaasim élève bu tayal la wala xaasim taalibun mujtahidun wala xaasim élève bu góorgóorlu la bu ngeen xoolee ci ginnaaw luñ jàngoon mooy
Xaasim taalibun mujtahidun loolu la ko jàngalekat bi waxoon dane kon innaka taalibun mujtahidun wa zu xuluqin kon bii mooy jumla bu wër bi kon bii lañuy def fii si kanamam ñu def ko fii bii mooy jawaab mooy jumla bu wër bi bii wërul bii nekkul bu saxi laysat saxiha hadihi aljumla laysat saxiha lakin hada aljumla huwa saxiha hadihi aljumla huwa hiya saxiha bii lañuy def fo bii ni flèche bi bii lañuy def si kanamam kon bii mooy bu wër bi bii wërul ñaareel bi fi mu ne saatuhu raxiisa ndax montram bi dafa yomb ba wala saatuhu gaaliya wala montre bi dafa cher bi tamit yow yaay xool lu nga jàngoon si suñu leçon bu njëkk ba si leçon bu njëkk ba lu ñu si jàngoon mooy la montre bi dafa yomb mooy dafa yomb saatuhu raxiisa kon saatuhu raxiisa mooy montre bi dafa yomb kon bii mooy jumla bu wër bi kon nañ jël kiin wi flèche bi ñu def ko ci kanamam bii mooy jumla bu wër bi bii wërul bii laysat saxiixa bii nekkul jumla bu nekkul réponse bu baax bi fii tamit mu ne saatuhu bi alfi rubiyatin ba saatuhu bi miati rubiyatin bii tamit ban la si montre bi miati rubiyatin lay jar wala bi alfi rubiyatin junni rubiya lay jar wala téeméer rubiya lan lañ si jàng si ginnaaw fii saatuhu montre xaasim bi alfi rubiyatin ndax junni rubiya lañ ko jëndee wala neexee nga leen junni dollar wala junni seefa wala saatuhu bi miati rubiyatin wala montre bi ñu ngi koy jëndee téeméeri rubiya kon lu ñu jàngoon ci ginnaaw mooy kii bi montre bi ñu ngi koy jëndee bi miati rubiya mooy téeméeri rubiya kon jumla bi mooy jumla bu wër bi bii mooy saxiix bii laysat saxiix kon nañ jël flèche bi ñu def ko ci kanam fii ñu ne bii mooy saxiix ñu del bii ñu def ko fii bii laysat saxiixa beneen bi fii mu ne axawaatuhu bil madinati al munawwar axawaatuhu bil madinati al munawwar mooy sërami ñu ngi madinati al munawwar fii mu ne axawaatuhu bil hind wala sërami ñu ngi Inde sër yi fu ñu nekk madinati al munawwar lañ nekk wala Inde kon boo xoolee bu luñ jàngoon si ginnaaw mooy gis nga mu ngi nii sax mu ne innahunna bil madinati al munawwar maa abi wa ummi kon bi mooy jumla bu wër bi mooy axawaatuhu mooy sërami bil madinatil munawwar ñoom madinatil munawwar lañ nekk kon nga jël bii flèche bi nga def ko ci kanamam nga ne xam ne bii mooy jumla bu wër bi mooy saxiix bii laysat saxiix nga jël bii nga def ko fii waaw mooy axawaatuhu bil madinatil munawwar boobu mooy jumla bu wër bi waaw loolu mooy ñaareelu exercice bi léegi fii mu ne ñetteelu exercice bi mu ne taamal maajal yi fii nag am na solo lool nga concentré pour nga xàmmee ko bu baax a baax parce que lii mooy def différence bi danga ko seetlu bu baax a baax mooy inna gis nga yëpp inna la léegi inna boo ko dugalee ci damir loolu la lay laaj loolu la lay wax nan lay nekk inna boo ko dugalee ci damir nan lay nekk gis nga inna plus huwa boo ko égal innahu gis nga inna boo ko dugalee ci huwa ci damir huwa kon day nekk innahu bu nekkee xam nga huwa mooy ku góor bu fekkee dafa góore huwa ngay wax boo ci dugalee inna da nga naan innahu ku fekkee ku góor da nga naan innahu gis nga innahu gis nga inna égal hiya gis nga plus hiya égal innaha gis nga bu fekkee nag ku jigéen la inna nga dugal ci hiya mooy hiya xam nga hiya mooy damir koo xamante ne fekkente dafa jigéen hiya nga indi kon hiya bi boo ci dugalee inna kon da nga naan innaha bu fekkee dafa jigéen ku jigéen la wala affaire boo xamante ne lu jigéen la dafa objet lu mel ni saatun mooy montre xam nga montre innaha la wax innaha gis nga kon inna bu ci duggee da nga naan innaha bu fekkee dafa góore da nga naan innahu gis nga inna bu duggee ci huwa da nga naan innahu inna boo ko dugalee ci hiya da nga naan innaha waaw fekkee dafa jigéeni léegi inna boo ko ci dugalee ci anta mooy damiru anta mooy yow mii may waxal kon da nga naan innaka gis nga innaka su may wax ak yow dama naan la innaka taajirun ghaniyun wala innaka talibun mujtahidun yow laay waxal kon inna boo ko dugalee ci damir anta
kon da nga naan innaka léegi nag bu fekkee dafa jigéen nag fu ngay waxal ku jigéen la nga dugal ko si damir anti gis nga anti mooy booy wax ak jigéen inna boo ko bëggee dugal si anti da nga naan innaki keef bi da nga koy kasara da nga naan innaki ngay wax gis nga bu fekkee ku góor la da nga naan innaka bu fekkee ku góor da nga naan innaka bu fekkee ku jigéen da nga naan innaki taalibatun innaki mujtahidatun innaki jamilatun waaw kon inna boo ko dugalee si anti da nga naan égal innaki léegi inna boo ko dugalee si ana mooy man si damir ana wala damir innani boo ko dugalee si ana da nga naan inni wala inni bu la neexee nga ne inni bi sukun nga xëcc ko nga ne inni bu la neexee nga ne inni kon inna boo ko dugalee si ana mooy man boo ko dugalee si ana da nga naan inni wala nga ne inni man wala inni man nga bàyyi si xel léegi inna boo ko dugalee si hum mooy ñoom góor ñi ñoom inna boo ko dugalee si hum da nga naan innahum ñoom gis nga innahum tujjaarun gis nga innahum ñoom tujjaarun ay jaaykat lañ innahum ñoom mudarrisuuna ñoom ay jàngalekat lañ innahum ñoom tullaabun ay élève lañ wala ay étudiant lañ gis nga fekkente ni dafa góore inna boo ko dugalee si hum kon da nga ne boo ko dugalee si damir hum da nga naan innahum léegi boo ko dugalee si hunna mooy jigéen ay jigéen mbooloo jigéen yoo xamante ni dañoo nëbb nekkuñu fi kon da nga naan innahunna mooy jigéen ñi innahunna taalibatun innahunna mujtahidatun waaw inna boo ko dugalee si antum nag pluriel antum mooy yéen kon da nga naan innakum yéen ñii may waxal yéen ñii góor ñii may waxal innakum ngay wax innakum boo ko dugalee si antunna mooy booy wax ak jigéen yu bari da nga leen di wax antunna taalibatun kon inna boo si dugalee inna da nga naan innakunna gis nga innakunna ngay wax innakunna bu fekkee mbooloo ji góor la da nga naan innakum mooy mbooloo góor mais fekkee mbooloo jigéen la da nga naan innakunna waaw léegi inna boo ko dugalee si nahnu mooy ñun saa nga fii inna boo ko dugalee si ana mooy man léegi boo ko dugalee si mbooloo léegi ñun mu nekk pluriel nga dugal ko si nahnu da nga naan innana gis nga inna wala innana gis nga inna wala innana mooy ñun kon nga bàyyi si xel yi mooy mufradaat yi mooy jamu bi kon xam naa kon fii lañ koy yamale après bu ñëwaatee ñu daal di continuer exercice bi incha allahu rabbi kon bu fekkente ni yow kon lii yitteel na la ñu ngi leen ñaan kon nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne lii yitteel na leen waaw nga ko partager ñu nga xamante ne lii yitteel na leen waaw bu ko defee yow tamit nga am si sa tiyaaba yàlla bindal la si yow kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu